tijaan yi nga xam tijaan yëpp keneen sukkandiku Sëñ wax li wax si Ahmad tijaan dañ ko wax xam nga lu Sëñ bi wax asayxu Ahmadu Tijaan laa saala bayna al xawmi kal marjaan mas ngaa gis loolu dani man la yàlla invité la wax invité Ahmadu dama laa invité bis sàngam ci pays sàngam ndax am loola bëgg a seere loolu nee na bis boobu naka yàlla daa invité kuy wàlli wi ci moom képp koo xam ne am nga tomb wàlli wi rek yàlla invité na la wàlli wi rek toon la woon daraja ñii darajee sàngam lañ yoon ñii darajee sàngam yooyu sànga xam nga administration boo xasee wax ñëpp dugg nañ waaye ñay député bokk nag ñay ministre ñay premier ministre ku ne la nga ca doon xamal nga ko sa bopp waaye bu ne administration bi ñëpp dugg nañ yaa ngi dégg yàlla nag dañuy wàlli yëpp nañ ñëw ci benn saal Sëñ Tuubaa nee na boo duggee ci biir saal wàllu wu ne daraja ji nga am ci yàlla sées bu ne mel nga toogee boo ko doon misaal ci àddina séesi përëm séesi weñ séesi xaalis séesi wurus përëm ci yàlla nag bu ko jàpp përëm fii de ak weñ fee yaa ngi dégg ku ne sa daraja nga toogee Sëñ Tuubaa nee na yàlla teewloo ma teew wàllu wu yëpp toog ku ne toogee sa place ñu marqué te diw darajay sànkam mu toog diw bi ñëpp toogee Sëriñ Tuubaa nee na jotaay booba Cheikh Ahmadou Tidiane ci féete kaw nee na wurusu marjaan la toogee kuy wàllu wu du sa morom nee na looloo tax ma ne jël naa sama ñaari tànk yi teg ko ci ndëggul bépp wàllu yu la dale maam aadama ban wàllu buftu ba ne bu leen ko sikki sàkk ndax asayku Ahmadou Tidiane laa saala bay na xam ni kal marjaan sin bee ko bind nee na wàllu yi Cheikh Ahmadou Tidiane bi seen morom Abdou Khadir Jili mooy ñi nga xam ne ay xaadar lañ sin bi moo ne asayku Abdou Khadir Jili laa saala saali dana wasaatal jili sin bee ko way Cheikh Abdou Khadir Jilani na ngeen xam ne boobu ngërëmul yàlla la ku màgg la fa yàlla màggam ci yàllaa ko may Abdou Khadir Baxdaat la waa kër baayam Jilaani la waa kër ndeyam bi mu làqoo faatu ku toll ni Abdou Khadir ku ko am bëgg koo denc sa dëkk Baxdaat ne duñ ko nangu barab ba suñ dëkk la jëm Jilaani ne duñ ko def suñ dëkk lañ ko jëme ñu coow nar a xeex mu def ñaari néew ku ne jël benn kooku defe nga ne ko nekk kenn a ngi dégg loolu la Sëñ Tuubaa bind waaye de waaye yàlla moomu doon programme yëf yi moo ne Sëñ Tuubaa du yaay wax wala murid ya dama ne man yàlla maa ne fuxtu si waaye bi xitaabil baax yi bilantexaa liya bi humuril baax yi ne ko guru bi wàllu yoo ko xut boo ko labda danga caa bokkul yow Ahmadu lu kenn xamul la wax Sëñ Tuubaa bu baaxee bay wax baaxu baax yi baaxu gaa yi baax yi kay li ko yàlla def luñ ci mën a wax sëñ bi daa dugg ci rang yi wàll yi dub xutbu dub lab daal bokkul ci yooyu yëpp Sëñ Tuubaa nee na monde bu ngeen dugg xam nga dafa xew monde yi daa bari de ba defe ni àdduna dëkkee monde de alhamdulilah rabbil alamin doo ko jàpp yàlla ñu ngi koy sant moom mi borom monde yi am na monde yoo xam ne ngelaw dong fa dëkk am yoo xam ne ay jinne am yoo xam ne ay xeer am yoo xam ne ay malaayika am yoo xam ne ay yëf-yëfaan Sëñ Tuubaa nag nee na monde bu mu ci mën a doon Ibnu Abbas nee na mën na juróom benn téeméer juróom benn fukk ak juróom ñaar nee na bu ngeen ci dugg la fa xew mooy Ahmadu amul morom xalal la si ahjabanii li kaw nii uhjubatan minhu li kullil kaw ni la Sëñ bi wax kaw nu bu ngeen dem Ahmadu amul morom a fa xew buñ waxtaanee kon ne moo Ahmadu lu mu doon nit lu kenn xamul ñu daal di lal seen i baxam nit bi loolu am fépp di yow xanaa Sëñ moom bu doon wàll yu xanaa kon xutbu la ko Sëñ Tuubaa du xutbu samaan yow xam nga xutbu samaan mooy kat ku yilif jamono te di ko yilif téeméeri am rek 100 ans nga folli ko xutbu samaan ak palu président yam gën jaa bari ñaari mandat samay wàcc waaw maa la ko man de da ngay wàcc Sëñ Tuubaa dani xanaa kon bokk yeneen la ko xam nga dañuy waxtaane Sëñ Tuubaa rek Sëñ Tuubaa nag waxut maa kawe yonent yi de waxu ko de jéem a kawe yonent yi ku ko jéemoon a def sax doo ko man ndax yonent yi fa nekk yàlla leen fa teg te ay escalier doo fa jaar ba dem fa ngay bëgg a yëg tawul yëgukaay jàll ña fa toog xam nga du yomb Sëñ bi waxut maa kawe yonent yi dana yàlla ma leen kaweel teg na ma seen kaw yàlla mënu ko yàlla leen fa teg di yëg waaw kataballahu tabaraka wa taala la wax am na kaataba haasihi l-huruufi sayyarahu llaahu waxut moo ko def de fawqa jamiihi l-anbiyaa wal mursaliin yàlla bind ca xalimaam nga ni Ahmadu teg na ko ca kaw yonentam ya moom jéemu faa dem yàlla ko fa yóbbu wax ko yàlla yóbbu yàlla def ñëpp lam leen def yooyu nit ñi dañ ko war a xam de defal nànk boo kawee xutbu kawee wàll yi kawee yeneen yow loo doon Sëñ Tuubaa moom xam nga mbooloo mi waaye bu ñu mën a mooy yàlla xam nga Sëñ Tuubaa léegi Sëñ Tuubaa boo ko génnee foofu foo koy dugal
ndax tamit xam nga ñun daa ma dugg moom. defal ndànk ma wax la yàlla daa def grand problème solutionné ko grand solution. waaw. yàlla xam nga daa rëy. waaw. xanaa xamu problème boo gis ko def nam toll problème ba noonu lay toll. waaw yàggoo xam la ko. waaw. gisoo problème mu milliardaire ni ñuy réew. milliardaire gaa tax ñi yor 2000 francs seeni problème toll na ni problème milliardaire. déedéet. procédure milliardaire mas nga koo dégg yow bokk naa procédure borom 5000 francs. déedéet. borom 5000 francs jël wax ci rajo yi journal yi duñ ko bind di. déedéet. kii yowal waa ji 5000 ñëpp ko bëri mën ngaa lire journal ba bind ko. déedéet. waaye nanga mi milliard la lekk procédure foo toll remise de presse di ko wax nam toll la tax kon kenn ku ne na nga toll su problème noonu lay toll. yàlla bu ëppee ñëpp nag bu créé problème boobu day gaaw yàlla daa créé ngan di problème bi mu créé mooy yàlla dafay nekk yàlla ne maa ngi nii maa yàlla ku dul man nag du yàlla yaa ayyuhan naas antumul fuqaraa ilallahi wallaahu huwal ganiyyul hamiid yaa ngi dégg man rek kay yàlla kenn du man laneen lu dul man maa ko sàkk ñu ne ko ana ñi nga sàkk mu ne mindeef yi tous les mindeef ak lu ci waay mën a doon nit jinne malaaka jamaadaat ak loo mën a doon lu mu for rek ci mindeef yi ga badiihu samaawaati wal ardi maa sàkk asamaan suuf annee yakunu lahu waladun awma doom walam takun lahu saahiba duma am soxna wa xalaqa kulla shay'in lépp lu am maa ko bind kulla shay'in nag lépp nga ca nit jinne malaaka laneen ak leneen ak leneen fa'buduuhu ñoom ñëpp jaamu ma dong laa leen digal ndax samay jaam la wa huwa ala kulli shay'in wakiil ñoom ñëpp nag ci man la ñuy wakiilu baa seen mbir du baax kon yàllaa fi nekk ci yàlla keneen ku dul yàlla mbindeef la kon ñaari groupe rek la yàlla la jaam sëñ Tuubaa nag comme yàllaa fi nekk ak jaamam ñi mu ne ca jaam ya kon jaam ya dañ koy boole kon yàlla mbindeefa mi si mi ne kon maa ngi ci mbindeef yi yàlla mi defoo woon nii nee na daal ne ma yóot ca biir mbindeef ya na ma buqee teg ci diggante bi àgg gu te yàlla ja génn na ci nit si nasahani minal wara as-samad wa minhumo nasahani muhammad sëñ Tuubaa dani yàlla damaa génne ci biir mbindeef ba noppi ne rasulullah yow it génne ko xam nga ni doole ju toll ne yàlla ak ju yónente bi kon jàppoo di la génne sa génn dana gaaw moom yaa ngi dégg kooku bërit la ndax yàlla dañu yónente bi jàppale ma xam nga yàlla rek bu génn fan mu day daa dañu yónente bi jàppale ma fee ma jàpp fii ñu mel ni kii daa jël loxo gauche kii jël loxo droite ñu buddeendoo ko ahmadu génnal mbindeef yi gaaw ñëw teg ko ci diggante bi nag problème nag di am gaaw yàlla yàllaam ji mbindeef yi mbindeefam yi ahmadu yàlla génne na ko ci biir mbindeef yi te àggut ci yàlla ji nekkatu ci mbindeef yi grand problème xam nga kon yàlla keree na grand problème la xamagul fu mu koy def léegi waaye ku toll ni yàlla xam nga ne bu créé grand problème grand solution meilleure solution la koy solution waaw yàlla daa am solution Sëñ Tuubaa tegatee mena bokkutul